Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général lépp sunu borom bàyyi leen fi barke alquran di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa général di Baye Fall waaye duñu fàtte benn nag Serigne Mujib Samb xalifa Serigne Aïssa Samb yàlla bàyyi ko fi guddal fanam wéral cëram barke alquran karim yéen ngi ci seen émission bu am solo bu muy émission soññe waaye ci seen bu mag boobu di Alhamdoulilah TV ngeen ñuy topp nag seen waxtaanu koor mbokk yi nag mu mel ne waxtaan wi passé nag waxtaane woon nañ faratay njàpp waaye waxtaane woon tamit sunnay njàpp mu mel ne nag ñu bari tamit dañoo tàmbale di bind nag di ñu laaj nag ngëneel li njàpp lan la bi ci topp nag kon bi ci njëkk rek mooy wa fadailuhu mooy ngëneel yi nga xam ne nag mooy ngëneel njàpp ci njëkk mooy at tasmiya mooy nga wax bismillah kon foofa dañuy sopp tamit kiy jàpp na wax bismillahi rahmaani rahim bala moo tàmbali ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp mbir bu ñuy tàmbali te tàmbali ko bismillah loolu da am barke wala bu ko amee day des kon foofa da nga fay dégg nu am solo mooy ndekete bismillah lu am solo la bépp jaamu yàlla gu nit di jaamu yàlla te tàmbali ko ci bismillah rek doo am solo am na sax yegg nañ ci sax ba ne nit ki bu dee lekk te waxul bismillah sax seytaane dafay ñëw di lekk ndoo ak moom muy lekk càmmoñ ñooyam ba ci topp tamit ci ngiru Malik dañ bu dee tax nit ki dafa rey te tay ko nga xam ni tëbëg si jot na mu rey wala korité wala lu mu mënti doon mu rey maanaam gàtt wala ganaar lu mu mënti demee rek mu rey ko waaye nag waxul bismillah waaye nag moo ko tay dafa ko bëgg te wax rek bañ ko wax boobaa nag loolu mu rey médd la waaye bu dee ci rey nag duñ bëgg nga wax bismillah rahmaani rahim waaye da nga naan bismillah rek ne allahu akbar kon at tasmiya nekk na loo xam ne lu am solo la gépp jaamu yàlla gooy def rek da nga cee war a jiital bismillahi rahmaani rahim mbokk yi fële tamit ca faratee waxoon naa leen yéene am na sax ñu ne ma yéene kat bu amul ci mbir du baax ndax innamal a'maalu binniya kon yéene farata la lépp lu mu amul rek loola du baax loolu nag ak jubbanti gu am solo la ndax it xam-xam loolu lay jëriñ ndax ñi koy seetaan it dañ koy bàyyi xel ba leeralaat ñu ci loo xam ne macha allah bi ci topp mooy was siwaak ak soccu sopp nañ tamit bala ngaa jàpp kan nga socc waaye nag bu dee ci koor nag duñ bëgg nag nga soccoo socc bu tooy nga xam ne ñu mel ne Serif Mbaye ak Babacar Mbaye moom socc bu tooy moo leen di gënal ngir socc bu tooy ba ndox ma mi am ñu koy mën di muccuwaale di ko mën a naan nga xam ne loolu dañ koy tere ci koor mooy nga soccoo socc bu tooy ndax dañuy bañ ndoxum socc mi nga koy jàllale wala moo tax dañuy bëgg koor nga soccoo socc bu wow kon socc dafa nekk lu am solo loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ni su ma bañul woon de lu des ci sama xeet dama naan leen bala ñoo julli nan socc bala ñoo jàppit nan socc kon socc dafa nekk lu am solo ndax it socc dafay waxuma la dara rek waaye dafay defar sax saxitu gémmiñ kon socc nekk na loo xam ne lu am solo la kon sopp nañ tamit bala ngaa jàpp nga daal di socc bi ci topp mooy wa zaidu ala darbatil ula fil wajh dóor bi ngay dóoraat ci saxar karam ca dóor bu njëkk ba loolu tamit ngëneel la nga xam ne dañ ko sopp foofu tamit mbokk yi am na sew-sew bu rëy ndekete jàpp boo defee benn yoon rek farata la waaye bu ca ñaar dolli ko rek boobaa nag bu dee tooy na bu njëkk ba tooy na ba ca topp nag dafay nekk ngëneel nga xam ne foofa mustahab la ci bu la neexee boo defee benn mu tooy man ngaa continuer def jàpp benn su dee benn ba tooyul ñaareel bi nag force mu dikk ñetteel ba kon dafay nekk li nga xam ne moom mooy fadail bi ci topp tamit moo tax mu ni wal yadayni ak tamit sa ñaari loxo tamit raxas googu nga koy raxas tamit ñetti yoon kon bu doon benn bi rek doyoon na waaye nag ñetti yoon googu nga koy raxas nag ngëneel la nga xam ne benn bi rek mooy farata waaye ca topp yëpp ngëneel lay doon wal bidayatu bi muqaddimi ras tàmbali gi ngay tàmbali masaa yi ci catal jëbi nga xam ne fii lañ bëgg nga tàmbalee fi nga xam ne fii saxukaayu karaw gi yem rek dañuy bëgg sooy masaa nga tibb ndox mi nga xam ne cat googu nag noonu nga koy masaawee loolu tamit ngëneel la nga xam ne da ngay tàmbali ci cat wi kon masa waxuñu nga jekk-jekk rek tibb ndox mi def ko sa digg bopp dañuy bëgg nga tàmbale ko fii karaw gi tàmbalee ga nga ko fay tàmbalee nag ngëneel la mbokk yi tamit tartibu sunna ni toftale ngay toftale sunna yi tamit ngëneel la kon bu la neexoon tamit mën ngaa jekk-jekk gal nax ndiku mën ngaa jekk-jekk fiiru mën ngaa jekk-jekk delloo si masa mën ngaa jekk-jekk kii sa loxo nga xam ne bu la neexoon mën nga ko bañ a toftale waaye toftale ga nga koy toftale nag ba mu rafet loolu nag sunna la mbokk yi bi ci topp nag wa qillatul maa'i ala al udwi mooy néewal gi ngay néewal ndox mi nag ci kaw cër yi mbokk yi am na ñoo xam ne bu ñuy jàpp daanaka li ñuy jàpp dana mat ñaari sat lay ndox ndax yàq gu metti am na ñoo xam ne ni sotti rek waaye sax du ñu jàpp
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa gis kuy jàpp mu gis ne li muy sotti dafa bari mu ne ko boo dëkkoon ak géej sax booy jàpp sax war ngaa wormal yàq gi nga xam ne bu boobaa nag yow miy jàpp tamit néewal ndox mi tamit dafay am solo waxuñu la nag bul sotti bam tooy waaye nag nga sotti lu yem nga xam ne am na ñoo xam ne mbuusu ndox mu juróom sax mën nañ cee jàpp waaye am na ñoo xam ne fi mu toll sall ak ndox sax mënuñu cee jàpp kon loolu nekk na loo xam ne lu sew-sew bu rëy la waaye tamit mbokk yi tamit wa taqdimul yumna ala al yusra jiital gi ngay jiital ndeyjoor it ci kaw càmmoñ moom it ngëneel la Ibrahima su la neexoon booy jàpp nga tàmbale nga njëkk a raxas sa tànku càmmoñ bu la neexee nga njëkk a raxas sa loxo càmmoñ waaye jiital ga ngay jiital nag ndeyjoor Ibrahima loolu ngëneel la ba tey Ibrahima lii nag dafay war wa yajibu taqlilul yadayni dafay war nga xalli say baaraam Ibrahima booy jàpp dañuy bëgg bul ñëw rek raxas nii rek dem dañuy bëgg baaraam yi nii nga di ko xalli ndax léeg-léeg nga gis fii nii ay sew-sew yoo xam ne ay taq-taq lay doon maanaam ay sobe la sax mu doon ay mbalit nga xam ne wala mu doon ay tilim-tilim yoo xam ne dafay ne ci xar-xari baaraam yi xàll googu ngay xàll ndox ma nag di ko fa dugal ak loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa war lu war nag bu ñu ko waxee mooy boo ko deful nag njàpp li du baax kon ba tey foofu lu war da ngay gis ne wute nag mustahab mu ne tamit wa yustahabu fi asaabi rijlayni waaye nag bu dee nag ci tànk yi nag dañ koo sopp nga xam ne sopp nañ tamit booy jàpp tànk yi Ibrahima nga xalli ko bu baax a baax a baax ba tey mun wa yajibu taxlilu lihatil xafifa fil wudu Ibrahima foofu tamit sopp nañ dafay war tamit ba tey ci sikkin boo xam ne dafa woyof nga xam ne sikkin bu bariwul sopp nañ tamit boo nga masaawaale ko nga xam ni mën nga ko bañ a jël di ci def ndox mu bari waaye nag nga masaawaale ko dudal kasifa waaye nag waxuñu bu tal waxuñu tamit sikkim bu baree bari waaye sikkim bi nag bu dee dafa nekk sikkim bu yem rek Ibrahima boobaa nag dafay war rek nga xalli ko kon xalli boobu tamit farata lay doon boo ko deful rek njàpp li dafay daal di yàqu ba tayit waaye nag Ibrahima foofu am na sew-sew ndax wa yajibu taxliluha fil ghusli walaw kaanat kasifa bu dee nag ci sangu farata moom force la ci même bu dee bu tal sax force la ci nga masaa ko bu baax a baax a baax kon Ibrahima dafa mel ne loolu la ñu mbokk ñu laajoon waxoon nañu lan mooy faratay njàpp la ñu laajoon ak sunnay njàpp ak tamit ngëneelal njàpp mu mel ne nag li ñu ciy teg nag mooy nan la ñuy jàppoo mbokk yi jàpp nduru na lu yomb lool ci gisin waaye mbokk yi jàpp lu jafe la ndax li tax mu jafe mooy bépp jaamu yàlla rek boo gis mën naa yomb ci bëti nit ki fekk na lu jafe la bu ko defee nan ko bëggee Xasan ak Xuseynu danoo mas di doxantu gis koo xam ne ma ngay jàpp waaye ma ngay jaxase rek waaye nag ñu jàngal ko ci ñi ñuy jàppe njàngalin wu am yar njàngalin wu am teggin waxuñu ko kii kat xamul li muy def wala ñu di ko reetaan wala ñu di ko kukkali ndax mbokk yi loolu it dañ ko gis lu bari nga xam ne léegi-léegi bu mag laajee sax faratee njàppam da ngay gis ñuy ree nan yaa xamu ko fekk ne mën na ko bañ a xam waaye nag ñun buñ koy tontu ga dafa war a ànd ak yar waaye war a ànd ak tamit ay teggin ndax alaykum bi kasratil aadabi fa innaha jalibatu sawabi ndax fa kasratul ilmi bi gayri adabin jalibatan iza aza wa taabi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne radiyallahu taala anhu war na ci yéen ngeen bari ay teggin ndax teggin kat dafa nekk loo xam ne dafay indi ay yool te bi ci toppit xam-xam lu mu rëy rëy te àndut ak teggin daanaka lor ak coono rek lay jural borom kon njàpp fi nga njëkk a war a tàmbalee mooy ca ndox ma lan war a njëkk a tàmbalee ndox mi ndax laab na mbokk yi jàngaloon nañ leen ndox ci seen waxtaan wi passé ndox mi bu xasee ba laab dañuy bëgg nga tibb ndox mi boo ko tibbee nga xool ko ba couleur gi soppikuwul bu couleur gi soppikuwul nga xam ne kon ndox mi ni ko yàlla bindoon ni la mel nga xam ne ndox mi mucc na ci couleur nekkul ndox mu am bula nekkul ndox moo xam ne da nga cee def benn produit ba mu soppi ko ndox mi ni ko yàlla bindoon noonu la mel kon foofa nga njëkk a déparé xool ndox mi boo paree nag nga guux ndox mi ndax cafka gi soppikuwul est-ce que ndox mi amul ataaya est-ce que ndox mi amul meew est-ce que ndox mi amul dute est-ce que ndox mi amul café nga xam ne kon ndox mi mucc na ci yooyu bi ci topp nag nga foon xet gi est-ce que xet gi changé wul ndax léeg-léeg tamit nga gis ndox moo xam ne dana am sobe bu ko defee xet gi mën naa changé bu xet gi changé nag ndox moomu du mën a jàpp kon ndox pour nga mën cee jàpp force dafay mucc ci ñett yi dafay mucc xet gi dafay mel na ko yàlla binde waaye tamit melo wi dafay mel na ko yàlla binde waaye tamit cafka gi dafay mel na ko yàlla binde kon nag pour jàpp mën a am mbokk yi force ca ndox ma lay njëkk a déparé mooy ndox mu laab mën a laabal almaaw tahir almutahir ndox mi dafay laab ba noppi mën a laabal mu mel ne nag lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na kon du ñu def rek lu dul jaajëfal sunu cameraman bu baax mi Ibrahima Diop di ko ñaanal koorug jàmm kon nag di leen jox dig daje rek ci seen beneen émission ak ci seen beneen waxtaan incha allah
ja'alana allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.